salaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñu topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñu nuyu leen ba ziar tey xam naa ñaari leçon la ñuy indi rek comme yàlla dogal na fan yi dugaluñu woon dara benn bi nag ci bàyyi lay jëm wax nañ ko mooy inna fatahnaa bi ci des nag mooy ni ñuy dugale xaatim bi ki ko doon wax kon dañuy joxe exemple rek ñun la soo jëloon lu mel ni 114 nga moye ci 30 boo xoolee mu ngi des kon 114 boo ci moyee 30 mu ngi des kon 84 mu ngi des 84 yi nga diviser ko par 4 mu des 21 xëy na di nga am mental bu ko defee nii nga koy dugale kon 21 mooy dugg fii 22 nga ñëw fii 23 après fii 24 fii nekk 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 xaatim bi lépp dugg na léegi boo xoolee boo calculer fii moo ngi la war a jox 114 boo calculer fii moo ngi la war a jox 114 fii tamit 114 la lay jox boo calculer fii tamit 114 la lay jox li tax foo calculer mu war la jox 114 c'est parce que jaamio lañ ci dugal jaamio mooy 114 léegi nag yow yaa xam li nga bëgg def ci xaatim bi nga déchiffrer ko waaye daal nii lañ koy dugalee wenn yoon a ngi nii boo jëlee jumla bi mooy comme ni ma ko exemple noonu joxe misaal noonu 114 yi nga moye ci 30 après li des nga diviser ko par 4 même boo amoon beneen lim 1000 2000 3000 da ngay moye 30 après li des nga diviser ko par 4 mun naa am kasra nag boo amee kasra fii lay dugg boo amee kasra fii foofu lay dugg kon baax na xëy na leer na ci yow ba beneen yoon incha allah jërëjëf.